waaw assalaamu aleykum Sénégal, assalaamu aleykum diaspora bi. Maa ngi leen nuyu ku nekk ak turam ak santam di leen siar. Waaw, ñu ngi ñëw ci fête jullit yi ñu naan tabaski, ñu war ko fêté le lundi. Bon, ma ñëwoon tey ñu waxtaan ci mbirum tabaski bi, lu waral tabaski ñu am. Parce que boo seetloo tabaski yàlla dafa yónne woon Jibril ci Ibrahima, ne ko na rey doomam. Ibrahima nangu ndogalu yàlla, nangu rey doomam. Doomam bi tam Ismaïla nangu, papaam rey ko, comme nee na yàlla moo ko santaane loolu na ko rey. Bon, ci biir loolu noonu bu mu koy rey, yàlla yónni gaaw-gaaw Jibril mu andil ko xar, tëral ko foofu noonu à la place de Ismaïla. Entre parenthèse quoi, loolu moo andi tabaski. Donc tabaski boo xoolee luy lu ci am importance mooy dret bi ngay tuur. Leneen loo ci bokkal rek da nga ko cee def rek mu neex la. Mais ñun li ñuy def nii surtout ñun sénégalais sax d' abord, parce que ñoom ñoo tax may def vidéo bi. Parce que gis nañ ay nit yoo xamante tabaski bu jotee kër yi dañuy yëngu. Parce que dañu bëgg a def loo xamante ne parfois sax keneen attanu ko, wala keneen da koy def ngir gistal. Mu nekk loo xamante ne aussi tamit sénégalais dañ ko war a moytu. Parce que ñun Sénégal boo seetloo nous faisons partie des 25 pays les plus pauvres. Donc dañuy xool parfois lu ñuy doxalee ci suñu religion parfois aussi. Parce que boo bëggee yow par exemple nga rey xar nga jógee ci sa jabar ba kese kese nga jëndal ko ay yére togg ak yére mu war a sol lii ak yére bi mu war a sol lee doo xam nga ñëwaat yow mi am personne doom yeeg frère yeeg day metti. Donc man su ma sañoon daal nañu xool lu dépense ñuy def ñu wàññi ko quoi. D' accord toggal mais bu ci ëppal quoi aussi. Te sénégalais malheureusement ñun Sénégal dañ ciy ëppal, dañ ciy dugal loo xamante ne moom bokkul sax ci lu yàlla santaane. Xas nga ba tuur direct leneen bi defal lu sa poste loo xam la nga xamante sa poste attan na ko. Mais bul xool par exemple man sama xarit wala sama frère li la defal jabaram man war naa ko defal sama jabar. Wala yow mi ku jigéen ki naan waaw yow sa frère wala sa xarit li la def jabaram kon danga ma ko war a def. Mais yàlla yamalewul, ñëpp tollowuñu, ku nekk ak yàlla lim la may. Donc nit ki na def loo xamante loolu la mën. Góor yi nañu def loo xamante ne loolu la ñu attan. Jigéen ñi nañu xool seen jëkkër yi lu ñu am lu ñu leen jox lu ñu leen yéene ñu jël ko suturloo ko. Jàmm na ñooy bu xool diw lii la am wala diw lee la am loolu boo ko defee da ngay sonn. Yàlla yamalewul. Donc nañu xool lu ñuy doxalee ñun sénégalais yi buggee noppal suñu bopp. Bon di jaajëfal sénégalais yëpp wasalaam di jégalu ñëpp.